salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di ziara Serigne Maodo Faye xabaar yi mu andi tey jëm ci Palestine ak la fay xew wallahi lu mu wax rek ci métit bàyyi na lu bari lay xew Palestine neexu la wax ndax nit mën na ko wax xabaar yi ngay jot di sant yàlla ci Hamas def nañ nangam yàqal nañ Israël nangam wala rey nañ ci ñoom nangam man yooyu xabaar yi dalal xel laa ko tuddee ñi koy wax ndeysaan dañoo baax rek di dalal xelu jullit ñi dëgg la lu wér la waaye boo ko méngaleeg la ñuy def waa Palestine day mel ni àdduna bu ñuy tukkal la Israël jóg na ngir effacer am réew jëlee Palestine ci suufus àdduna la fay toj ci ay tabax xale yi dox ci mbedd yi gisuñu ndey gisuñu baay gisuñu mbokk amuñu fuñ jëm xamuñ fuñ jëm la fa nekk ci xiif ak mar àdduna bi dara xewul amul benn yëngu-yëngu bu am solo buy niroog ne ñaawtee fu mel nii mi ngi am ci àdduna moo tax Palestine daa wuññi an nifaaqu dawli naafeq international gi nga xam ne ci la àdduna bi dox réew yu am doole yi ak jamiyaat yi woote xaqi xale yeeg xaqi jigéen ñeeg xaqi bii abi xaqi garab yeeg xayawaan yi lépp am na ñu wax ne moom la ñuy aar Palestine lépp ngay loru lépp ngay yàqu amul fii jàkk la amul fii barabu fajukaay la barabu jàngukaay la lépp Israël ngay def la leen neex ci xeetu ñaawteef ak mbon jullit ñi nag dëgg la sàggan nañ rawat nañ ñi leen yilif sunuy kilifa sàggan nañ lool njiiti réewi jullit yépp kenn ci amul taxawaay bu baax bu am njariñ du kenn nag boo xam ne dëgg-dëgg tax nañu naan taxawaay moo tax yëf yi jéggi na dayoo mu des nag nun benn jullit yi dund ci réew yi di dund ci àdduna tey amuñu ngànnaay amuñu nguur amuñ taxawaay bu am solo ca lële di xew Palestine luñ mën a taxawee waaye mbokk yi ambassade bu Israël yi ne ci réew yi jullit ñëpp tàmbaleel ci Sénégal gi ak réew yi jullit yi ci àdduna bi yëpp ay doomi Israël nekk fa di dund ci jàmm ànd ak ñaawteef fii ñuy teg seen mbokki jullit man loolu moo ma jaaxal heure bi waroon naa fekk mboolem réew yi jullit yi ci àdduna ambassade bu Israël amatul fenn ci àdduna dàq nañ même bu ko président yeeg buur yi deful askan wi wàcc nañ yëngu nañ ba dàq leen benn yahut desetul ci kaw benn réewu jullit mais loolu Israël mënuñ koo dund buñ toogoon tey ne mbooleem réew yi jullit ci àdduna ba ci réew yu dul jullit sax te tey naqarlu ñaawteef bi fu ambassade Israël nekkoon rek yëngu-yëngu yu metti am na fa ba dàq nañ leen génn nañ buñ ko defoon yëf yi taxaw na du yegg si fii mu yegg si moo tax càgganteeg njiit yi dëgg la waaye sunu càggante nu nit léeg leen ñu wàcc ci mbedd yi di yëngal ci loo xam ne léegu gën a yëngal fuuf mbir yi métti na doy na waar wallahu